RTV Dakar li ci yéene kaay ak soxna Awa Diop. salaamaaleykum mbokki internet ci RTV Dakar ñu ngi leen di nuyu dañuy dikk ak yéen nga jukkil leen information yi gën a fës ci yéen kaay doore ko enquête mi ni la grande équation loolu daal la fësal ci xëtam bu njëkk di ñëw ci kii di Amadou Sène Niang benn expert en décentralisation moom mi nga xam ne nii Kër Massar daal warul mën a doon benn yoon lii di département ndax Dakar ci jëm boppam rek warul am juróomi département donc faaw rek ma ci daal di koy déplacé ñu ñëw ci source a mi ñëw ak ñun ci Aly Ndémbiri Sow ginnaaw bi mu génne ay kàddu daat ni ñi nga xamante ni opposant yi nga xamante ni bëgguñu wax ci troisième mandat wala nee nañ du fi amee ñooñu dañoo war a daal di génn ay jaas yi daal leen di neewal doole moom defaat nañ ab gëstu bu yaatu ci entourage am ñoom ñi nga xam ne ni papam chef de canton la woon loolu moo tax mu am psychologie boobu. Walf Quotidien ñëwaat ak ñun ci affaire terme sud bale Ousmane Sonko moom mi ngi ci doon àddu démb nee na daal lii dil rek la mën a doon ma ci daal moo gouvernement am daal jamono yi ñu ngi préparé dil ba nga xamante ni dañoo jël affaire terme sud jiital ko ca kanam mi amuñu benn yoon lenn luñ ko mën a méngale tribune ba tey des ci dil boobu daan un dil éventre au sommet Sonko dit que Abdou Karim Fofana daal moom la ñu utiliser ngir mu daal di mën a def job bi loolu tax mu ni saal buloo bi daal Abdou Karim Fofana moom mi nga xamante ni jamono yi deful lu dul scandale foncier yi nga xamante ni jamono yi ñu koy dégg lépp ci loxoom lañ ko teg muy toj di tabax jamono yi moom daal jàpp nañ ni Macky daal daf ko bëgg a utiliser ngir affaire bu terme sud boobu boog su fobili waxaat ak ñun ba tey ci Sonko nee na kii di njiiti réew mi daal ay business foncier lay def moom ak waa gouvernement ak kii nga xamante ni mooy Abdou Karim Fofana moom la jël teg ko tête de liste ngir ñu mën a amal lii mais terme sud bi daal nee na jàpp nañu moom Ousmane Sonko ba tey mooy wax nee na lii daal nekkul lu dul lenn lu dul business foncier ba tey mi ngi xam ne ni Macky jaay na lépp li nga xamante ni scandale foncier ñëwaat nag ñun ci scandale foncier bi nga xamante ni daal jamono yi réewum Sénégal ñu ngi koy dund di gouvernement bi nga xamante ni ñooy jël daal suuf si di ko caxat-caxatee L'Obs moom ñëwaat ak ñun ci Aly Ndémbiri Sow nee na moom nit ku mystique la def nañ ci moom ab gëstu bu yaatu léegi ko daal di Sonko lâche des bombes foncières et accuse Macky nee na génn na daal ay preuves yi nga xamante ni jamono yi jàpp nañ looleen lu mu wax ni dañu bëgg a caxat-caxatee suuf si jaay terme sud bi def ko ay immeuble ngir seen bopp moom daal di fësal na ko bu baax ci benn point de presse bu mu amaloon te muy accusé Macky Sall ci coono yi nga xamante ni jamono yi Sénégal ñu koy dund ci wàllum suuf ba tey ci Les Échos la ñuy des ak yéen ñëw ak ñun ci doomi Maître Abdoulaye Wade ci di Karim neen écarté na kii di Bara Gueye moom daal kii di Doudou Wade la favoriser ak Saliou Gueye ndax bu ñu seetloo ba seetloo nee nañ jubbowu la benn yoon ak kii di Bara Gueye mënul def ak moom ma dañ koy jeexal ak Libération mi ñëw ak ñun ci géej gi nga xamante ni daanaka Macky Sall jaay na ko ba ci am na benn chinois daal bu ñuy tudd ci le boobu scandale di Fu Yuanyu moom nee nañ daal jamono yi daal Macky réewum Sénégal moo ko war a jox ay ndàmpaay ginnaaw bi ñu yëgee ni kii di njiitu réew mi mu ngi caxat-caxate xaaju géej gi jërë ngeen jëf ci teelu beeg bàyyi xel bi di leen wéy di abonné Cheikh TV Dakar